waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah xam naa kon ñu ñëw ak yéen ci benn leeral bu ndaw rek mooy que ne bu fekkee ni daf la envoyé vocal nga bëgg koo lire te moom du xam ne lire nga ko bu fekkee da koo bëgg a lire te moom du xam ne lire nga ko xam naa kon bu ko defee di ngeen abonné boole ko ak sem bu ko defee ngeen mën a suivre suñu yeneen vidéo yi parce que instant bi dañu soor a door rek dañu soor a commencé nii mais am na ni yéen a ñëw ak yéen ci yeneen vidéo yoo xam ne moo ëpp solo yi mais comme que dañuy door a commencé ñu commencé fii ak yéen rek léegi kon boo ñëwee paramètre après da ngay dugg ci compte mooy première bi ci kaw pour ñi nga xam ne mënuñoo lire boo duggee mooy première bi ci kaw compte bës fi après nga duggaat première bi ci kaw nga wàcc boo ñëwee confirmation de lecture instant bi nii mu def nii su ma ko lire day xam ne lire na ko mais su ma bëggee fekk cloche bi nii waaw gis nga nii mu désactivé wu léegi moom fekkee kenn dama envoyé vocal su ma neexee ma dama dëkk fii ma def ko nii lire ko te moom du xam ne lire naa ko jaa ngeen